salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di jaajëf bu baax a baax ci seen ànd ak seen actu 44.com tey jii lundi 4 septembre 2023 ñu ñëw ak tiis bu mag a mag boo xamante ni dal na ci monde cinéma képp kuy acteur culturel ñu la koy jaale ki nga xamante ni moo di Jean Paul Dalméda mu gaañu bis ni ki tey jii ci lundi bi 4 septembre 2023 nekk jamono ji nga xamante ni ñu bëree bëri ci Sénégalais yi ñu ngi wàcc màggalu Tuubaa gi mu dem nag ci ndaw vraiment doon mag moom Jean Paul Dalméda ñi xamoon ko bu baax a baax ci monde cinéma bi ak li nga xamante ni moo di wàllum mode papam nekkoon ab jukki woon fële ca Bénin di ab d'origine béninoise yaayam ci Bissau Guinéen moom nag yàlla dogal mu juddoo fii ci Dakar yaroo fi màggee fi ci at yu néew ci la nekk ci podium bi di défiler en tant que mannequin ñi xamoon ko aussi ci wàllum social ak benn association bi nga xam ne nga ko jiite woon tuddee ko acteur social Jean Paul nag joué na ci série sénégalaise yu bëree bëri di ci incarné ay rôles principaux ci yi nga xamante ni moo di série bi nga xamante ni moo di Idole ak Yaay 2.0 rédaction Sen Actu 44 mi ngi leen koy jaal di ko jaal mboolem Sénégal yi di ngeen jëf.